asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm bon bienvenue sur Africa Tech bon sama gars yi tey dama leen a andiloon benn vidéo boo xam ne daf ñuy expliquer yenn fonctionnement yi nga xam ne mi ngi si WhatsApp ñu di ko wax ay astuces tey dama la see bëggoon a andil ñaari astuces yu leer yoo xam ne boo ko utiliser sa fonction ni ngay fonctionnalité si WhatsApp bi dina facile si yow lool te j'espère que boo seetaanee vidéo bi di nga si kontaan mais laataa ñuy commencer rek dama lay fàttali nga abonné ci suñu chaîne YouTube Africa Tech boo paree nga bës cloche de notification yi bu ko defee di nga mën di jot suñu prochaine vidéo mais aussi ñu ngi lay ñaan nga aimé suñu vidéo te nga partagé ko. bon li ñuy de astuce bi ñu njëkk a def mooy avant ñu dugg ci WhatsApp bi dañuy dem ci paramètre bi astuce bi ñuy njëkk a expliqué foofu lañ koy defee bon si WhatsApp la nag mën naa ne WhatsApp moo tax ñu koy dugg mais buñ demee da ngeen comprendre bon on y va léegi dañuy dem paramètre voilà léegi boo ñëwee paramètre da ngay ñëw fonction avancée nga bës ko léegi boo ñëwee fonction avancée da ngay ñëw affichage intelligent des pop-up léegi moom ngay bës voilà léegi boo ko bësee li ñuy def mooy da ngay activer WhatsApp bi léegi boo ko activer pour nga comprendre li tax ma koy def mën nga activer yëpp mais WhatsApp moo ñu intéressé pour ngeen comprendre ñun activer nañ ko léegi ñun dañuy génn dem si WhatsApp bi wala avant ñu dem si WhatsApp bi ñun su fekkoon ne dañoo bëgg a soxla benn dossier fa lañ bëgg a dugg léegi ñun activer nañ ko dañuy taal suñu données léegi bu ñu taalee suñu données ñu xaar suñu message. léegi ñun buñ taalee suñu données da ngay seen message ci WhatsApp yi yaa ngi seen message bi WhatsApp bi moo ngi mel nii léegi boo ko tapé automatiquement da lay duggal ci WhatsApp bi mais aussi dara la permettre foo bëggoon a dugg ci sa WhatsApp foo bëggoon a duggaat sa téléphone nga ko mën a dugg maanaam nañ activer xool bës voilà léegi boo ko bësee yow da ngay gis WhatsApp baa ngi nii voilà léegi sa WhatsApp moo ngi nii yow foo bëgg a dugg da nga fi mën a dugg même bu fekkoonte ni da nga ko bëgg a wàññi ba mu gën a tuuti boo defee nii da nga ko wàññi bu ko defee dina la permettre aussi foo bëgg a dugg sa téléphone supposons man dama bëgg a dugg sama galerie yàqaluma daal ci sama WhatsApp foo bëgg a dugg sama galerie da damay dugg mais aussi su fekkente ne dama ko bëgg a yokk mën naa koo yokk voilà su fekkente ne ensuite dama ko bëgg a déplacer comme ça waaye supposons su doon dama doon bëggoon a dugg dama amoon benn accès ma dugg ci sama dossier yi fenn mën na ko déplacer te du ma yàqal dara mën naa see répondre sama message comme ça. léegi astuce yi ci des mooy dañuy dem si biir WhatsApp buñ ko bëggee dindi dañuy bës bii nii bu ko defee ñu supprimer ko léegi ñu supprimer ko voilà léegi ñun dañuy dem WhatsApp léegi bu ñu demee WhatsApp yeneen astuce yi fa lañ koy trouver biñ leen di njëkk expliquer mooy nouvelle division mooy lan nouvelle division moo lay permettre su fekkoonte ne da nga am benn message boo xam ne da nga koy partager ñëpp le fait que ngay jël di cocher par personne di ko envoyé xam nga WhatsApp daf lay proposer 5 personnes nga mën a envoyé moom la limité ensuite nga dem ko sawaat yeneen 5 mais boo créé sa nouvelle division yow li ngay envoyé da nga koy envoyé nouvelle division bi rek boo ko envoyé si nouvelle division bi immédiatement si contact yi nga xam ne créé nga si nouvelle division bi li si bokk ñëpp danañ si mën a jot automatiquement je ne sais pas comprendre nga fi may waxee wala déet léegi dañuy def pratique bu ko defee nga gën a comprendre léegi pour cela da ngay ñëw 3 points yi ensuite nouvelle division léegi boo ko bësee mu ngi lay proposer contact yi nga xam ne da nga bëgg a créer ay nouvelle division si ñoom léegi ñun contact yooyu dañu ko si contact boo xam ne bëgg nga ko di ko envoyé wala bu la ni fekkonte ne yow sa contact yëpp nga ko bëgg a def maa ngi lay proposé kosee li yëpp bu fekkente ne dafa am ñoo choisir rek envoyé ko ñooñu voilà léegi boo kosee say nouvelle division say contact ba doyal boo kosee say nouvelle division ba doyal léegi boo paree bii ngay bës voilà léegi boo ko bësee déjà créé nga sa nouvelle division bu fekkente ne da ngay envoyé message boo xam ne dañ la ko envoyé nga bëgg leen ko partager supposons sa message su ma ko envoyé képp koo xam ne mu ngi si nouvelle division bi rek dina ci dem léegi pour ñu vérifier ko wala supposons ma leen di envoyé benn photo supposons envoyé naa photo bi nouvelle division léegi dañu xool contact yi nga xam ne posé naa leen si nouvelle division bu ñu demee ba vérifier ko lu ci mel ne sa contact bi envoyé bokk na si nouvelle division bi yéen a ngi seen mu ngi ko signalé si wet bi mu wan ko marqué ne nouvelle division bi te lañ ko envoyé donc sama gars yi dañuy arrêté foofu rek parce que astuce yu bari ngi si mais damay andi benn par benn bu ko defee ngeen di gën a mën a comprendre
donc bu fekkente ne da nga amaat leneen loo xam ne yaa ngi ko gën a bëgg xam boo ñu ko defee si commentaire yi dinañ ci mën a dikk incha allah donc ñu ngi leen di jaajëfal di leen fàttali rek ngeen abonné suñu chaîne YouTube Africa Tech bi di leen ñaan ngeen di bës cloche de notification yi bu ko defee doo leen mën a raté suñu benn vidéo mais aussi ngeen di aimé vidéo yi bon à la prochaine merci beaucoup